permet de féliciter nos frères maliens, de leur dire qu'ils font notre fierté, de les encourager à rester dans ce siège, d'encourager le président Assimi Goïta, parce qu'il n'a pas perdu la face et qu'il doit continuer à rester très proche de son peuple, qu'il ne se détourne jamais de cet objectif, qu'il ne se laisse jamais embrigader dans des discours politiciens, qu'il reste collé aux intérêts de son peuple. Ils gagneront cette guerre contre la gangrène djihadiste par la grâce de Dieu et par les efforts des Maliens et par les efforts de tous les Africains. Si ce problème n'est pas réglé jusqu'en 2024, si nous sommes élus président de la République, nous dépêcherons des troupes pour soutenir nos frères maliens et en finir avec cette gangrène. Qu'ils tiennent bon et qu'ils restent dans la dignité qu'on. Jiar kontaane jox cër mbokk àdduna jiar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme li leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi waaye balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi doolee jën ndox la doolee saxaar raay la mais doolee site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ne yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk surtout nag vidéo bi bëgg naa ngeen partager ko le maximum ngeen aimer ko le maximum te képp ku koy seetaan ngir yàlla na nga seetaan ba mu jeex ndax nga mën a comprendre li ma bëgg a wax na nga parce que sujet bi moo ko laaj maa ngi bëgg a waxtaanee demuk Sonko Seydina Ousmane Sonko mu sell mi le premier ministre du Sénégal ca Mali gi nga xamante ni sunuy frère malien dem ci Assimi Goïta laay bëgg a jàngat ak question yi ko journaliste bi posé mel ni ku koy vaar ak Ousmane Sonko li mu waxoon bi mu nekk opposant ci Mali ak bi mu nekkee ni au pouvoir la mu wax ca Mali ndax kàddu yi benn la xeexu Mali bi ak jihadiste yi kañ la woon lan moo changé dugub AES u Mali li fi xew mu bees rek mooy l'AES waaye xeexu jihadiste yi taxawaay bi ci Ousmane Sonko amoon ban jàngat lañ ciy def ñun suñu jàngat personnel ndax damay wax ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dëgg jàppal C'est le bon TV soxlaw ma fi fanatique soxlaw ma fi ki nga xamante ni dafay gis dëgg ci tànkam wala dëgg gi bu ko arrangé wala dëgg à 90%, dëgg à 100%. te jàpp naa ni yéen ñu may teewlu yëpp ay nitu dëgg à 100% ngeen wala boog moom lañ bëgg a doon kon nañu ànd ñu waxtaan ci xel ñu doxal képp koo xam ne am nga suggestion na nga seetaan vidéo ba mu jeex nga soog koo def sinon da ngay daanu léegi fi may déparé mooy tegal naa leen Ousmane Sonko li mu waxoon ci li nga xamante ni moom mooy Mali jàkkaarloom ak jihadiste yi ak embargo bi nga xamante ni nii waa CEDEAO defoon nañ ko léegi nag balaa ñuy xuus ci waxtaan bi dama leen di indil li Ousmane Sonko wax ak journaliste bi question bi mu ko posé ma jàpp ni question bi c'est pour tiiñal ko la jaaduwul ma jàpp ni jaaduwul ñu dégg dellusiwaat ci plateau bi. Monsieur le Premier ministre, l'opinion pense que de plus en plus vous changez de discours vis-à-vis des pays de l'AES. Est-ce que vous maintenez votre discours panafricaniste? Vous savez, il y a quelque chose que nous devons éviter. C'est de mettre les émotions au devant de tout. Les questions qu'on gère sont des questions extrêmement sérieuses. Il ne me sera jamais reproché, on ne sortira jamais une seule déclaration que j'avais faite avant qui diffère des déclarations que j'ai faites aujourd'hui. Notre position a été très claire depuis le début. Quand nous avions commencé à prendre position sur ces questions, il n'y avait pas encore l'AES d'ailleurs. waaw bu ngeen dégloo ñaari discours yi xam nga du benn discours Ousmane Sonko bi mu solee mbasin mu verte bi di wax ci Mali ak discours bii mu demee biir Mali taxaw di wax ak ñoom c'est diamétralement opposé léegi nag balaa may càmbar di joxe sama point de vue question bi nga xam ne c'est question suspect question accusatoire moom lañ koy waxee je pense question buy joxoñ la bi ko journaliste malien bi laaj mooy que ay kàddu Ousmane Sonko ci wàllum panafricanisme dafa commencé di muter maanaam day changer loolu la ko laaj Ousmane tontu ko tontu bu jub te leer parce que laaj bi mu ko laaju tiiñal la waaye Ousmane comme nuñ ko xamee rek notre grand Ousmane mu sell mi tàmbalaay saa béy la
tontu na ko tontu bu jub te leer ndax ba mag ñi jàng wax dañ daan wax nga jàng tontu ndax tontu mooy àtte wax mën naa bari lool nga tontu benn baat carte gi leer Sonko nag noonu la doxalee tontu na ko ak diplomatie tontu ko ak intelligence te li mu wax yëpp nag dëgg la ndax musul taxaw di défendre CEDEAO musul it changer ci position bi amoon ci nos frères maliens par rapport ak embargo ba defaatu fi discours musul waxit ne day dugg AES wala day dugg feneen parce que bi muy nekk opposant sax boobu l'AES amagul woon kon tontu bi lim ko laaj Ousmane Sonko tontu na ko ba wisal ko ba leeral ko nañ moytu émotion mais man bu doon may journaliste malien bi du ma laajee noonu Ousmane Sonko bu mu ko bëggee tiiñal waaw parce que lim ko laaj discours Ousmane Sonko changé wu fi ci dig taxawaay bi mu amoon ci CEDEAO ñemewu ko discours bi changé wu fi musu fee jàkkaarloog nit ñi naan leen damay far fii wala damay far fee parce que bi muy nekk opposant boobu l'AES amagul woon mais taxawaay bi mu amoon ci embargo bi nee na ba tey kenn gisaatul discours bu mu wax ni Sénégal dinañ seetaan kenn di déstabiliser Mali di jaar ci Sénégal wala it bu embargo di am moom nee na décision ba mu ca amoon ca la ca am kon tey jii bu CEDEAO bëggoon embargo waat Mali Ousmane Sonko ak Sénégal duñ ci bokk loolu xam nga leer na waaye dafa am leneen lu Ousmane Sonko waxoon te man bu ma doon man journaliste malien bi loolu laa koy tontu loolu laa koy laaj lan moo waral ambassadeuru Ukraine taxaw kontaante ci attaque bi ñu attaqué nos frères maliens comme ni ko Ousmane Sonko waxee ci discours am ne mu ngi sant mu ngi gërëm Assimi Goïta nekk ci ginnaawam ci xeex bi muy xeex ak jihadistes yi moo nekk ci dëgg na déglu peuple am bañ a déglu benn discours politicien bi muy nekk opposant discours bu clair bu limpide bu leer moo tax ma ne su ma doon journaliste malien bi dama koy laaj lan moo tax ambassadeur Ukraine bi nekk biir Sénégal te ñu ne Mali ak Sénégal benn la nos frères maliens la ñuy wax te benn la woon ñuy ay panafricain mu am sañ-sañu di am mbégteem di ko fësal ci attaque bu ñu attaqué nos frères maliens lan moo waral jëluñu décision yu dëgër suñu digganteeg ambassade Ukraine boobu loolu lay laaj bu doon man maay journaliste malien bi loolu lay laaj Ousmane Sonko bu nekk panafricain oui on n'en disconvient même pas Ousmane Sonko kenn du taxaw naan du panafricain da nga bëgg a dajale Afrique seen tànk moom mooy fexe ba CEDEAO jubbantiku loolu Ousmane Sonko di woote mook Diomaye Faye ba mën a dajale njaboot gi yëpp CEDEAO bañ a tënkooti ci France bañ a déglooti tubaab yi du loolu ngeen bëgg waaye bu ñu bëggee loolu on ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire Seydina Ousmane Sonko suñu bëggee Afrique doon benn suñu bëggee Mali Burkina Niger gisaat seen bopp ci doxalinu CEDEAO ba war saa delluwaat acte yi ñuy njëkk a posé mooy képp ku nekk suñu biir réew yi ñun ñi nga xam ne ñun ñooy dox médiation bi bëgg Afrique doon benn muy dëgg nag mooy kenn waruñoo permettre mu nekk ci suñu biir dëkk ñu yëg ni dafa contre Mali wala dafa contre Niger wala dafa contre Burkina ñu jëflanteeg moom médiation bi bu ñu bëggee mu yomb loolu la ñuy njëkk sew boobu la ñuy njëkk a faj mooy yàpp gi ñu yàpp est-ce que ñun ñeme nañu benn ambassadeuru Sénégal nekk biir France wala mu nekk biir Ukraine ñuy attaqué benn réew boo xamante ne mu ngi nekk ci biir ci Europe bi autant ambassade de Sénégal saña def tweet wala mu koy fësal mbégteem ci attaque bi ñu attaqué benn réew bu nga xam ne mook France ñoo bokk gis-gis ñoo bokk autant wala ñoo bokk Europe bi ñemewu ko kon pourquoi ambassadeur Ukraine bi yàpp ñu yàpp gu tax mu nekk biir Sénégal ñun ñu taxaw ne Sénégal ak Mali benn la ñu taxaw Ousmane Sonko wax ni nos frères maliens ñu attaqué leen par la les djihadistes waa Ukraine di ci am mbégte ba di ko fësal suñu biir réew boobaak léegi nee naa tekk gisuma benn décision bu tax ñuy wax bu ñu jël jëmale ko ci kooku lu dul naan waxtaan na noog moom ci ruq kooku bis boobu la waroon a jël ay bagages am ambassade Ukraine boobu parce que xam naa ni moom njariñ gu muy am ci ñun amuñu ko ci ñoom parce que doomu Sénégal bu bëgg a dem Ukraine xam naa ni dina mel ni booy jéggi siraat te ñoom heure buñ bëggee ñëw fii duñ ñu yaakaar ba pare bëgg ñoo yem man bu ma doon journaliste malien bi loolu lay laaj Seydina Ousmane Sonko mais du ko téeñal naan ko ay AES ak AES bi Ousmane Sonko dina ko opposant ak léegi amagul woon ba mu ciy tenir benn discours bu changé
taxawaayam aussi ne Mali buñ ko doon embargo waat du ci ànd loolu jotagul ndax ñoom ñu ngi au pouvoir te embargo waatuñu Mali ci diggante bi li mu dëggalaat mooy Mali suñuy frère la est-ce que dégg kon loolu amul discours bu ci muté est-ce que dégg mais CEDEAO bi ngeen bëgg a nekk yéen muy CEDEAO de la France mu leer nañ man nag je ne suis pas pour jugee CEDEAO dem laay AES wala jugee AES dem CEDEAO man je ne suis pas pour man sax nekkuma ci loolu li ma nekk mooy ñun ñëpp xam nañ ni CEDEAO bu tegu woon ci dëgg tegu ci yoon Mali Burkina ak Niger duñ fa génn ñun ñëpp xam nañ ni CEDEAO ñoo ko doon condamné ñun les patriotes Seydina Ousmane Sonko ñun ñëpp ñoo doon taxaw di attaqué CEDEAO ci ñu seex wax ni syndicat des chefs d'État la CEDEAO benn jàngoro la am mooy dafa sóobu ci géeju France di ko jox ndigal ñee nag bëgg a rocceeku ci ndigalu France bëgg a moom seen bopp CEDEAO ak l'AES ñaar yi kese la ñii souveraineté la ñuy bëgg di ko combattre di ko xeex bañ a tënku ci France ñuy joxe ndigal la preuve mais nañ waxante dëgg embargo bi CEDEAO embargo Mali mais kan moo ko njëkk a génnee ci gémmiñam ku dul Macron ak lu ci yoonu Macron bi mu amee ci la ñu bëgg a attaquer Niger Mali jóg Burkina jóg lii mooy indi ay l'AES CEDEAO moo jur doxalinu CEDEAO bu bon buñ doon condamné ñun en tant que patriote moo jur l'AES kon l'AES ce sont des révoltés ñu nekk ci seeni raison ñu tooñ leen ba toññar bi leen embargo bi ñu leen def mu rey ay nit ci ñoom yàq seen économie toroxal leen ñooñu bu ñu meree ngembu per seen yoonu bopp war nañ leen mën a comprendre moo tax man AES du ma leen critiquer ci dara ndax seen gémmiñ mooy nàcc attaque yi ñuy attaqué man jàpp naa ni attaque yu légitime la parce que ñoom dañoo am lu leen naqari képp kuy jonjanteeg CEDEAO duñ la wóolu duñ la gëm parce que CEDEAO da leen dunduloo le pire da leen pare woon pour dee leen ku tëj sa gémmiñ ne doo lekk lu mu bëgg Wolof Njaay nee na ku ŋàbb kurpañ jëmale ko sa bët daa bëgg nga gumba ku ŋàbb kurpañ jëmale ko sa gémmiñ daa bëgg nga jaal te loolu la CEDEAO def pays yi tey ba ñu ber seen yoonu bopp kon jéem leen boole lu gën a jafe la waaye wëlbatiku waat nag bëgg a fat ci sunu réew yi ay nit yuy attaqué Mali ay tubaab yuy attaqué Mali te ñu ne Mali suñuy frère la foofu la sew-sew bi nekk Seydina Ousmane ku am ñaari junni yoo may ko ku la neex mais soo bëggee dégg dëgg taal ma nga déglu ma soxlaw ma fi naafiq soxlaw ma fi fanatisme soxlaw ma fi ki nga xamante ni nii lépp lu mu gis muy dëgg mu arrangé wu ko mu dëgg ci tànkam soxlaw ma ko su doon sama sago du ma gis lu tax may taal sama live di dénoncer damay gis lu ma neex rek ci gaa yi nga xam ne sama xol laa leen def te amatuma lu ma ciy prouver sama réew jaral ma ko ñu jaral ma ko waaye fii la sew-sew bi nekk nit ki nag melul ni muy waxee ni muy jëfee la mel réew mi dof yeewoowu fi sunu taxawaay ñu nag sunu frère malien yi du lii lañ waxante woon ak ñoom Seydina Ousmane moo taxaw wax vidéo bi ma leen won ne Mali su ma nekkee président en 2024 si je serai élu en 2024 su fekkee le problème n'est pas encore résolu maanaam guerre bi su fekkee ni jeexul je vais dépêcher des troupes pour aller défendre nos frères maliens Ousmane Sonko moo ko wax mais fi mu toll nii xam nga lan moo waroon nekk wax ji kañ la soldats yi di dem jàppale ji Mali waaye nag ku dàqul ambassadeur Ukraine bu mën a nekk ci biir Sénégal di am mbégte di ko fësal si suñuy frères maliens yu ñu attaqué ay jihadistes attaqué leen te jihadistes yooyu la Ousmane Sonko doon combattre ba ne bu nekkee président bu faloo di yóbbu ay troupes dina yóbbu ay troupes fële ca Mali ñu jàppale suñuy frères maliens kooku dara fekk ko ci kon yaakaaruma ni troupes yooyu dinañ dem mais loolu la ñu waxoon su fekkee des faits rek la ñuy wax lu factuel Seydina Ousmane Sonko lii la waxoon ak àddina bi mais si il a été une fois il a été élu il va dépêcher des troupes mu ngi noonu ma tegal leen ko pour aller défendre nos frères maliens encourager Assimi Goïta ne ko fi nga nekk ci siège bi nga nekk mooy dëgg yaa nekk ci dëgg jàppal Assimi conseil boobu nga ko joxoon Seydina Ousmane moom la tenir ba tey mu ngi nii jàpp na ne du bàyyi noonu boobu noonu tey nga doon wax ne bu fekkee coow lu jeexul di nga dépêcher ay troupes noonu boobu mu ngi tey rawaat maliens yi attaqué na maliens yi
guerre boobu ba tey moo continuer jihadistes yi ñu ngi attaqué Mali encore gisuñu troupe boobu dem moo tax man la journaliste malien bi aayul su aayoon lii la lay laaj li mu la doon jéem a laaj di la acculé du foofu lii la waroon laaj mooy que guerre bi mu ngi continuer jihadistes yi ba tey ñu ngi attaqué Mali nos frères maliens ñu ngi leen di rey ana li nga waxoon ci boo nekkee président des gens peuvent me dire que Ousmane nekkul président mais xanaa sénégalais ñemewu koo wax ndax Sonko Diomaye mooy Sonko c'est le projet benn idée la ñaari jëmm benn xel la amul benn sénégalais wala patriote buy jàkkaarloo man sañ maa yàpp naan ma non moom dafa ne woon bu nekkee président Ousmane Sonko projet la yor te projet bi mu ngi ko dénk son excellence Bassirou Diomaye Faye kon benn gis-gis la kon nag wax ji fu mu bu amee wax ju muté du li journaliste malien bi wax ji moo muté mooy que bu problème bi continuer guerre bi bu jeexul ba ma nekk président je dépêcherai des troupes pour aller défendre nos frères maliens c'est Ousmane Sonko qui l'a dit guerre bi jeexagul troupes yi demuñu maliens yaa ngi dee nos frères maliens lii moo am c'est des faits te les faits sont têtus léegi nag on va me dire que boobu Mali bokkul woon AIS bon mais ba tey suñuy frère lañ te l'AIS bokk fa du crime pourtant ñoo ngi jëflanteeg ñoom te bokkuñu AIS l'AIS Mali seen liñ daan jëflanteeg ñoom ci économiquement ak lépp te Ousmane Sonko taxaw na ne lépp lu na dal Mali ñun la dal taxaw na seen kanam wax ko mais tey lan moo ñu empêché ñu def li ñu waxoon su munul nekk ñu leen carrément ñoo ngi doog a toog ci réew munul nekk ñoo ngi doog a toog ci nguur gi moyens yi réunirul conditions yi réunirul et cetera on peut donner des mën nga joxe ay lay mais dafa te nag li mu waxoon moom la continuer dëggal loolu moom kenn mënu koo waat la mu waxoon ak li xew c'est diamétralement opposé kon nag ci côté suñu digganteeg les pays yi nga xam ne tey ñooy pays africains yi war nañ ci gën a taxaw te xool ko te moytu CEDEAO xam naa ne dina jafe wax lool waaye CEDEAO bii jubbanti ko moo maanaam moo gën a metti jël ñay dugal ko ci bën puso ay nit yu bon yu yées ñàkk gëm souveraineté topp France ay màggat ñoo fa nekk xanaa ñu yàq la kay moo gën a yomb sax nga jubbanti leen CEDEAO moom ñu yàq la ba nit yi dootuñ la xàmmee décrédibiliser la ba benn peuple dootu la bëgg moo gën a yomb yow nga ne da ngay jubbanti CEDEAO réformer waat ko ba waa AES ak africain yëpp ñëw nekk ci benn je ne le crois pas parce que c'est la France CEDEAO c'est la France on le veuille ou non c'est la France et nous ñoo ko doon wax avant ñoo falu kon dara changé wu man gis-gis bi laa am ci demu Ousmane Sonko ca Mali ak discours yi nga xamante ni ñu ngi koy jiñ daa muté effectivement discours bi changé na waaye changé wul ci ay damay dem AES wala demul musul wax loolu waaye fi mu changé mooy bu ma faloo problème Mali bi jeexul jihadistes yi continué di leen toroxal dinaa dépêcher ay troupes ñu dem sauver défendre sumay frères maliens loolu moom jihadistes yi ñu ngi continué Mali mu ngi dund lu metti loolu mu doon dund waaye ba tey gisaguñ troupes yi dem foofu la discours bi muté à mon niveau ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex jaa ngeen jëf